أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di fas yéene ñëwaat si ay jotaay yoo xam ne daanees na ko amal bu weer wi masa toll fii te mooy jotaayu koor yàlla nag ñi si ànd ak site internet bi ñuy wax Khelcom Matin ñu leen ñaanal yàlla mu defal leen tawfiix bu weer wi masa toll fii ci fan yi mujj ci Saxbaan daanañ def ay waxtaan xam leen lan mooy koor ak yi si aju xam naa nag loolu ku ko bëgg a wax rek maanaam da ngay bamte rek waaye ay nit jiitoon nañ si waxoon ci ba noppi ndax koor benn la ci ponk lislaam yi juróom koor benn la ci yooyee te mooy baleen ñetteel nga xam ne alquran daf ko wax hadis wax ko ijmaahul ulama am ci loolu rek kon doy na sëg boo demee ci suratul baqara danga gis yàlla sunu borom tabaaraka wa taala di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla farataal naa ci yéen koor kem na ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon ngir ngeen ragal yàlla daane nag ayyaaman ma'duudaat ay bis la yoo xam ne dañ koy lim faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyaamin aqar wala fa iddatun min ayyaamin uqar aw kama qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi fa in qumma alaykum fa akmilu iddata saxabaana salaasin bu ngeen gisee weeru daal na ngeen woor waaye bu ngeen ko gisee tamit wori leen bu asamaan si amee lu mel ne ay niir nag moom ba kenn mënu koo gis amul ay jumtukaay yu ñu ko mën a gisee amul leen na ngeen mottali fanweeri fan muy Saxbaan ngeen soobu ci weeru koor bu fekkee koor tamit naka noonu séentu nañ weeru koor yi gisuñu ko nañ mottali fanweeri fan ya loolu nag ay xadis lu wér yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko boobu alimaamul Buxaari nettali na ko xam naa li mat a bàyyi xel rek kay mooy koor day jaamu yàlla goo xam ne nii dafa nekk loo xam ne dafa jafe yombut maanaam nit ko am iman dëgg moo ko man ndax wax dëgg yàlla kenn ku ne xam ne ni nga xëy suba ba ngoon jot lekkoo naanoo te amoon force mën a am occasion mën a lekk mën a naan am na foo xam ne yow dong yàlla nekk waaye ngay sóoraal yàlla ba doo lekk doo naan loolu nag kenn ku nekk xam ne kon ka koy digle du kenn te kenn du moom te yàlla borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo digle koor moo ne moo koy fayal boppam yàlla nag lu mu ne moo koy fayal boppam rek loolu maanaam mbindeef xamul nu mu toll kon nag li ci mat a bàyyi xel mooy nit ki saa yoo xam ne mu ngi nekk ci weeru koor war naa sàmmante bu baax a baax maanaam ndigal yi ak tere yi maanaam bañ a woor rek bëccëg yëpp mën na ko tëdd di nelaw nga xam ne koor ga moom yëgu ci dara tëdd nelaw rek jàngul alxuraan sikaru defu dara bal sax waxtu julli mën na koo teg mën na koo maanaam boole di ko julli loolu nag ñàkkoon war daanaka moo ko tene te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni inna Allaha tabaaraka wa taala farada siyaama ramadaan alaykum wa sanantu lakum qiyaamuhu faman saamahu wa qaamahu imaanan wa ihtisaaban xaraja min sunubihi ka yawmi waladatu ummu loolu li muy firi mooy yàlla farataal na ci yéen koor sunnaal ci yéen ngeen taxaw ay guddeem képp koo xam ne koor na woor na weeru koor taxawee ay guddeem ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaabu kooku de yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram maanaam yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram ba mel ne bis ba mu juddoo woon loolu xadis boobu imaam Ahmad nettali na ko ci sunanam ak an-Nasaa'i loolu rek jaroon na maanaam nit ku nekk maanaam dogu woor weeru koor ba mu jeex tàkk comme que yàlla daf ne dafa fartal weeru koor seen ngir ngeen ragal yàlla kon jullit saa yoo xam ne génn ci weeru koor maanaam mu mel ne dafa gën a sàggan war naa xolaat ab pas-pasam bu baax a baax xam na dañuy taxaw foofu rek bu ñëwaat si yeneen jàngat yi ndax mel na ne tey temps bi xëj nañu lool